waa passé fekk si nañ leen ba taal kër Farba Ngom def leen attention bu. asalaamaaleykum mbokk yi jaar naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmm tey nag dañu am benn femme boo xam ne dañ ko gis ci TikTok bi muy wax ay wax yoo xam ne teguwul fenn lu muy wax tegu ko fenn mais li am ngor lan moo ci yoonu Ousmane Sonko lan moo ci yoonu Ousmane Sonko bañ taxaw ne Ousmane Sonko moo tax gars yi di xeex foofu Ousmane Sonko waaye lan moo ci yoonu Ousmane Sonko laa xamul quoi man balaa ñuy déglu vidéo bi nag gars yi nekkul ne dama koy defaral promotion wala ma koy may leneen ak leneen quoi dama bëgg rek ngeen xàmmee fenkat yi ak wax ko ci dëgg yi mais yàq nañ kër Farba Ngom taal nañ kër Farba Ngom lan moo ci yoonu Ousmane Sonko bañ taxaw naan Ousmane Sonko ay nitam ñoo dem taal kër Farba Ngom lu ci yoonu Ousmane Sonko est-ce que foofu noonu gis nga ni taxaw foofu naan man patriote laa wala Pastef laa bokk wala man yow askan bi laa bokk ñoom seen dëkk lañ nekk ngor seen gox lañ nekk di xeexal seen dëkk gis ne gars yi liñ bëgg a def seen dëkk neexu leen ñu bëgg ko faa jëlee ànduñu si ñu koy xeex ñoom lan moo ci yoonu Ousmane Sonko gars yi nañ déglu ci vidéo bi après ñu ñëwaat léegi. gaindé Macky. gis nga manifestation bi waa Yoff déclaré ngir buñ leen sampal brigade ngal la tey leen def leen ndànk waa Pastef dañ cee bokk waa Pastef dañoo bokk ci marche bi yéen ñi nga xam ne seen dëkk moo tax ngeen di xeex bu ñu laal seeni terrain li nga xam ne seen kaaraange ëllëg lay door brigade lañ leen bëgg a sampal ngeen ne du ci dal ngeen di rayante suba ngoon guddeeg bëccëg waa Pastef fekk si nañ leen ba taal kër Farba Ngom. dégg ngeen bu baax a baax lan la wax léegi nañ ko toog mu génnee ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef taal kër Farba Ngom na leen génnee dégg ngeen bu baax a baax lan la wax nañ dem seetaani deuxième partie bi kii di gaynde Macky nee na waa Pastef ñoo taal kër Farba Ngom dégg ngeen ko bu baax a baax dégg ngeen yéen a ko déggandoo de balaa ñu ñëw ci deuxième partie bi dama bëgg a leeral point boobu ba pare nee na waa Pastef ñoo taal kër Farba Ngom loolu la wax gars yi nañ dem xooli deuxième partie bi. def leen attention bu baax sinon ci yéen lay méttee yéen waa Ngor Wakaam Yoff def leen attention bu baax ndax waa Pastef bëgguñu jàmm ñoom ni réew mi tàkkee kese la ñuy wër kon nañu wut jàmm xam ne état bi lu mu bëgg def foofu brigade pour jàmm brigade bi ñu leen defar pour seen kaaraange la ëllëg ndax yéen a doon wër ne amul leen kaaraange waxtaan wax dëgg ca la réew mi nag moom wax fi dafa métti wax fi dafa jafe trop waaye luy dëgg yi dëgg. waa gars yi jaajëf dégg ngeen li nga xam ne loolu la gaynde Macky wax xaw ma gaynde Macky xaw ma mbaamu Macky gaynde Macky est-ce que yow ça va yow man li ma jaaxal ci Sénégal quoi nit day taxaw di fen ba gëm ay fenam sax ci ay fen ba taxaw gëm fen yi quoi yaakaar ne li may fen yi dëgg la non man dama waaru quoi gars yi nañ waxante dëgg ngir yàlla nañ waxante dëgg képp nga xam ne wàcc nga yoon nañ nga teg si yoon lu tax gars yi benn côté bi rek lu tax gars yi benn côté bi rek non jaajëf gars yi abonné leen partagé xaar ñu ci yeneen i vidéo jaajëf gars yi